salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokk yi ñu ngi leen nuyu di leen ziar di leen ñaanal jàmm. dafa am benn tomb bu am solo bu ñu bëgg a waxtaanee ak sénégalais yi bàyyi loolu leen ci xel donte ñu ci bëri sax yeewu nañ ci waaye am na ñoo xamante ne ba léegi yeewuñ ci. loolu mooy lan? mooy pas-pas bi nga xamante ne moom moo nekk ci kuréel gii di ñaseen yi. am na nag ci yenn ci kuréel yi ñeneen ñu ko gëm comme lu mel ni yàlla yi. loolu moom mooy lan? moom mooy pas-pasu waxdatul wujud. boo déggee waxdatul wujud mooy lépp li fi nekk benn la. nit ñi ak golo yi benn la, yàlla ak nit ñi benn la, yàlla ak xaj yi benn la, naawuzu billah. naka noonu tamit lépp loo fi gis daal benn la. kon différence amul ci diggante yàlla ak jaam ñi. loolu moom mooy wahdatul wujud. te loolu noonu pas-pas buy génn nit ci lislaam la, ndax yàlla subhanahu wa taala moom dafa séparé boppam ak mbindeef yi. yàlla lan la wax? yàlla dafa wax ne yaa ayyuhan naas ittaqu rabbakum. gisoo kon yàlla def na séparation foofu noonu. mu ne yéen nit ñi ittaqu rabbakum, ragal leen seen borom. kon ay jaam ñi ngi fi, ki ñu bind bi ngi fi, mooy yàlla subhanahu wa taala. kon ku la wax ne lépp benn la, yàlla deful loolu benn. naka noonu ci saar yi nga xamante ni moo gën a gàtt te doomu aadama jullit yi yëpp daanaka mokkal nañ ko, muy suratu ixlaas. yàlla lan la wax? qul huwa allahu ahad. waxal ne yàlla kenn la. mësuma dégg amul kenn koo xamante da koy firee neneen lu dul ne waxal ne yàlla kenn la. kon su fekkee ne yàlla kenn la, kon lan moo tax ñeneen ñi di wax naan lépp yàlla la? te yàlla moom dafa ne qul huwa allahu ahad. kon loolu da lay wan ne dafa juuyoog alquran, ndax yàlla saxalul loolu. beneen ay yàlla wax ne ilaahukum ilaahun waahid. seen borom de kenn la. mi ngoog. léegi nag pas-pas boobu noonu ñan ñoo ko njëkk a woote, wala boog ci ñan lañ ko jëlee? nasaraan si ak yahud yi ñoom ñoo gëmoon pas-pas boobu noonu. mooy jàpp ne wa qaalatil yahudu Uzayru ibnullah. yahud yi ñoom dañoo waxoon ne Uzayr moom doomu yàlla la, moo tax ñu jàppee woon ko yàlla, comme li olof di wax naan doomu yàlla la. naawuzu billah. naka noonu nasaraan si ñoom dañoo jàppe yonent Yàlla Isa yàlla. moo tax yàlla di wax naan laqad kafara alladina qaalu inna allaha huwa almasihu ibnu maryam. yàlla mu ne sa dëgg-dëgg weddi na ñan? mooy ñi nga xamante ne dañoo jàppe yonent Yàlla Isa yàlla. gis nga ko, yàlla da leen génne ci lislaam ci baat boobu noonu. moo tax mu ne laqad kafara, weddi na, nekk na kéeféer. kan? ñi nga xamante dañoo jàppee yonent Yàlla Isa yàlla. kon léegi si